kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu dugg ci beneen point bi nga wax kan rek jot nga dem ci li nga xamante ni moo di gaal gi lan moo la sababoon pour nga dem ci gaal yi aussi xëy na problème mu mère bi la wala problème boo xamante ni ci sa famille la nekk. bon waaw noonu la quoi parce que man moom donc sama premier voyage mooy 2019 ouais 2019 bon ku ma xam def xam nga mosuma xam ne du voilà affaire caag na affaire yooyu noonu quoi liggéey rek laa gëma ak jàppale doomu aadama yoruma nag xam nga. mais yéene mu nekk sama xol yàlla xam na quoi mais si gaal yi nag 2019 laa jóg waaw feesu na dama man moom il faut que rek xam nga dem dugg gaal quoi dem parce que temps boobu noonu bon ñu ma trahi bari naa lu ma perdre sama alal bari naa man si côté famille bi xam nga métit bi mu nekkoon sama bopp dama ne xaaral voilà waaw si côté famille bi say comprendre donc sama yaay mun naa wax ni waa am na ñaari frères yoo xam ne ñu ngi France waaye mais amuñu benn njariñ si ñun quoi waaw donc amul benn njariñ si ñun. nga wax loolu. bon waaw parce que boo xoolee ñoom ñu ngi foofu man su ma jëlul sama téléphone envoyé leen vocal ñoom ñu ma envoyé vocal mais bokkuñu ndey ak bàyyi nag waaw bàyyi rek tu vois voilà mais benn kër la quoi voilà am la tu vois léegi nag. bu ma demee ba benn instant boo xam ne ak tolof donc lu ma doon dund si tawoon fii quoi affaire bi métti ma. yan genre tolof. voilà temps boobu dama doon liggéey def ma gën si beneen maire bi xam nga liggéey bi taxaw sama yaay ma laam yaakaar tu vois ak voilà sama rakk yi affaire yooyu noonu quoi moo xam ne ni su ma liggéeyul mun naa nekk naa fi tawoon fii nii yoo xam ne 3 mois yoo xam ne xam nga maa ngi souffrir maa ngi feebar xam nga mais sama yaay mosuma xamee ni xam nga maa ngi parce que donc woo ma ko téléphone di ko voilà di ko wax parce que damay xalaat su ma ko waxee rek xelam mun naa xam nga mun naa xalaat donc lu ne quoi wax moo si dara franchement. sa yaay nekkut ak yow fii. non sama yaay donc dem na village quoi ba bu ma demee nag ba sama xel commencé métti quoi waaw damay jeg saa toog sama xel dugg si gaal quoi et puis amul lu ma gis du lu gaal bi franchement. amul lu ma gis du gaal bi fekk bon maa doon génn ak sama benn boy waaw benn xale bu baax franchement ñoom parents yi donc yor nañu quoi am nañu alal waaw tu vois mais après si benn instant bi moom laa mujjee expliquer problème bi parce que ñu ngi dund ñu ngi génn bon daf may gis maa ngi solu normal di génn mais mosuma xam ne am na ay problème fekk temps boo noonu donc su ma expliquer sama problème donc du jeex quoi voilà du ñu jugee fii. mais mosuma ko expliquer dara mais dañuy génn dañuy kafre voilà ba benn instant boo xam ne si laa ko expliquer kam na man kat dama bëgg na voyage quoi mais xaalis laa soxla après mu ne ma ñaata man su ma amee 350 000 sax baax na wala sax 400 000 mu ne waa léegi dañuy bàyyi ba vendredi ñu génn dem Gorée incha allah man dinaa laa jox mu ne ko waa am problème. man fàttali naa sax am nañ rendez-vous tellement problème mu pare wala mu bari si bopp bi waaw vendredi à côté 9h mu woo ma téléphone mu ne ma yaa ngi préparation dama ne si lan mais da nga fàtte dañu war a génn dama ne ok si laa sol nice xam nga génn ànd ak moom dem Gorée bu ñu waajee ñibbi mu compté 400 000 kas maa la may demal mais waxuma woon nag dongol si gaal laay dem quoi waaw waxuma woon si gaal laay dem quoi. ak bu ma joxee xaalis bi premier jour deuxième jour si la takk sama bagage bu ma doon dem sax benn saag laa yóbboon sama téléphone waaw mais bu ma demee xam ba waaj a départ si laa ko woo téléphone ni dénk ko ay kaddu quoi waaw dénk ko ay kaddu bon waaw dama ko néew rek juste maa ngi dem xam nga mais donc lu yàlla xam doy na quoi xëy na mun naa dem ñëwaat xëy na mun naa dem du ma ñëwaat day comprendre mais bëgg naa mu doon sama soxna quoi waaw mu ne ma ah incha allah moom tamit mu ngi toog bon saa bu ma ñëwee mu may xaar waaw moom tam loolu la ma wax waaw donc bu ma coupé téléphone bi gis naa ni mu woowaat ma bon ma jël appel bi mais waxul quoi dama fekk ni ngi jooy man sama jëm maa coupé téléphone bi bon après dugg quoi waaw affaire loolu la non moment yooyu yëpp donc voilà moom yëgu si dara moom fu mu yëgee nii boo mu demee ba egg waaw bu mu demee nag booy egg na nga xam ne dem nañ booy egg presque si gaal bi am nañ
200 et quelques personnes ah. ci gaal waaye mais voilà mais 80 personnes ñooy egg. waaw man ak sama ñaar. 200 et quelques personnes ngeen woon 80 personnes moo egg maanaam ñeneen ñi anañu. bon dañuy gaañu dañuy bon xam nga am na ñoo xam ne xam nga dañuy tiit waaw da ngay nekk si gaal bi sax parfois xam nga da ngay dégg yuux yoo xam ne xam nga donc mënoo expliquer kenn quoi. waaw ñu nekk si gaal gi wala daa am ñeneen ñoo xam ne dañuy rax ci gaal gi moo yuuxu. mais doo leen gis parce que parfois donc si biir ndox bi da ngay gis par exemple koo xam ne mu ngi doon voilà comme suñu gaal fu mu nekk ak moom donc voilà comme ak xal bi fu mu nekk dafa sori comme ça voilà comme nit donc mooy boyal fourné quoi. est-ce que comprendre mais parfois am na yenn boy yoo xam ne dañuy gis rek commencé yuux mais voilà comme man xam nga rek balaa may dem xam nga am na dara donc damay jàng toujours damay jàng quoi waaw su ma gisee jaar mel na damay jàng waaw mais sama ñaar gaañ moom kenn ki moom bu ma doon gaañu donc sama kaw tànki la gaañu quoi. est-ce que comprendre. sa xarit la. yéen a àndoon bi ngeen di dem. waaw si jaay ñoo ànd quoi sama mère amie la quoi. est-ce que comprendre parfois damay dégg yuux yoo xam ne sax si gaal bi. dem ne ba manqué ndox am ñu lekk mais man sax foogu moom sax dinaa egg ah waaye foogu moom dinaa egg donc ba retourné woon ñëwaat Sénégal bu am sama sago donc ba demaat quoi. maanaam daal su ma déggee dem nga ñaar yoon. waaye sans comprendre. mais ñi nga xamante ni dañu ñàkk seen bakkan ci gaal gi comme sa meilleure amie boobu nga xam ne ci say tànk la gaañu ak ñeneen nañ leen def dañ leen a sànni ci biir ndox mi wala nan lañ leen def. bon waaw ku njëkkee gaañ sax kooku jigéen la waaw bu njëkk doon comme la première mort kooku jigéen la quoi waaw franchement balaa ñu dugg sax c'est que ñu wax xawuma la mais bu mu demee ba mu ne biiraay bay metti am na ñoo xam ne si gaal bi dañuy sadik ñoom seen yéen donc la foofu noonu donc sa voilà comme sa bopp la rek point final quoi. voilà sa bopp la donc booy dugg moom bul sóoraale kenn kii su ma déggee dina ma jàppale quoi comme jigéen la mu ngi yuux xam nga biram day metti si gaal bi et puis guddi la woon mais ñëpp ñu ngi teg kenn nangul wax ni fan la lan la et cetera comme man dafa am loo xam ne donc mënu ma ko supporter quoi parce que ma yaay jigéen la ça comprendre ba fu ma doon toog si laa jug fekk maa am benn jacket jël jacket bi xam nga jox ko mu sol ma ne xëy na seddaay moo ko sonal quoi. ma jox ko jaget bi mu sol xam nga ma toog si wetam bàyyi sama gars man ma ñëw toog si wetam xam nga di créer ay waxtaan donc lan moo tax nga dugg si gaal di ma expliquer quoi ay problème ay cas en famille quoi ça comprendre bon ñu ngi doon waxtaan ma bira muy métti maa ngi ko doon jël bopp bi xam nga après tëddal ko wala sama kaw tànk boobu benn waaye sax boobu moom dem ba mer ci la waaw damay jël bopp bi damay tëddal waaw mu tëdd donc sama kaw tànk yi quoi waajib nag je sais pas lu ñuy sekk xaw ma ko mais moom mer na quoi waaw dem naa boo commencé sànni ma yenn pic yoo xam ne yenn wax yoo xam ne man mi sama jëmm xam nañ wax yooyu noonu man maa ko moom mais waaw ay góor yoo xam ne donc dañuy ñàkk fayda ñëw si gaal bi xam nga di def du lu noonu quoi waaw mais man xam naa ni man kese maa jug dem si wala ku jigéen gi. benn jigéen rek moo nekkoon ci gaal. waaw benn jigéen ñooy juste ay góor la ay xale samay taay am na ñoo xam ne ñoo ma màgg am na ñoo xam ne ñu donc mën na ma sax jur waaw. léegi ñi nga xam ne dañu ñaar seen bakkan nañ leen mujjee. mais sandi rek waaw foofu moom gaañ man moom bokk ñaan moo benn mbindeef ou soit dong la benn sama morom góor yàlla ngay jël sa décision di dugg gaal bu dem quoi waaw lu yàlla xamul doy na c'est vrai que Sénégal métti na loolu waaw métti na. waaw naaw xam lan moo la poussé woon yow aussi ba nga jël li nga xamante ni moo di gaal gi problème familial la woon wala lan. waaw mais problème familial bon bokk na si quoi mais la plupart donc nit ñi ñu ma trahi quoi parce que man dama doon jël sama xaalis xam nga di jox doomu aadama pour def ay projet waaw pour ubbi ay studio xam nga voilà pour ubbi bon comme ça projet yoo xam ne rek xam nga day génne xaalis quoi voilà dans ça projet yooyu noonu moo nekkoon sama bopp boo sax génne sama xaalis joxe pour jënd oto pour mën si liggéey après damay dawal xam nga waaw pour mën si liggéey quoi. d'accord naka ngay dem ci gaal gi jot nga waxtaan ak sa yaay wala. non waxtaan ak kenn waaw sama benn pap bu ndaw rek nga xam ne kooku noonu sànq moo doon wax kooku moom lu ma mënut a def sama adduna moom dinaa ko woo téléphone waaw lu ma mënut a def parce que kooku moo gën a jege ak sama yaay quoi
waaw kooku mooy dem si maire bi di wax ak moom donc wala dalal xelam mais sama yaay man dem na xam nga dégguma ak sama yaay parce que nekk na si àll bi presque weera lu teg sama yaay dégguma quoi waaw. mère bi yaay taawa. non non am na sama benn grand frère waaw mais jubóo ñu noonu quoi mais léegi moom maa ngi sant yàlla quoi. daa mel ni yow ku dëng nga yow tamit yow d'accord d'après bi nga xamante ni dem ngeen ba yegg naka ngeen def ba ñu indiwaat leen fii ci réew bi. bon waaw temps boobu noonu bu ñu eggee ñun sax mun naa wax ne sax comme dafa am donga ñu ñoo xam ne donc ñooñu noonu donc ñoo ñu jëli quoi waaw waaw si biir ndox bi waaw ñoo jël si ndox bi yóbbu ñu ci kaw yóbbu ñu hôpital parce que man moom donc dalaa dal moon mais damaa xiifoon quoi waaw xiif mar voilà ak mar voilà et man bu ma doon jug dama ndikkoon depuis suba si tu vois voilà man ah daa mel ni def nañ presque parce que donc dañuy réeroon def nañ 8 jours ah waaye 8 jours parce que le 2 la ñuy quitté quoi le 2 la ñuy quitté presque donc voilà le 2 voilà ba le 15 ans waaye le 15 parce que man donc maa doon fàttali exact donc le 16 la quoi waaw. d'accord kañ nga demaatoon ci gaal gi sa deuxième dem bi. bon deuxième dem bi moom mun naa wax ne donc dugguma woon gaal quoi non deuxième dem bi donc yoonu suuf laa jëloon waaw deuxième dem bi yoonu suuf laa jëloon dem Mali jugee Mali dem Burkina Faso dem Bénin Nigéria tu vois ba dem Cameroun waaw Cameroun laa yam quoi. yenn saa yi ñu si bëri bu ñu demee ci gaal gi ba ñëw dañu naan dafa am loo xamante ni day nekk ci gaal gi maanaam ay nitu guddi maanaam ay dëmm day nekk ci gaal gi ndax loolu jotoon na am ci seen gaal bi nga xamante ni boobu nga nekkoon wala. waaw ba loolu dëgg la waaw. mais ci naka la ñuy manifester bon xam nga rek comme kenn ku ne voilà comme ak li nga koy gisee quoi ak voilà ak li nga koy waxee parfois man damay suivre ñoo xam ne ñu ngi wax loo xam ne loolu amul quoi waaw ñu ngi wax loo xam ne loolu amul. waaw parce que parfois xam nga dañuy wax ni ñoom gis nañ lii sori gis nañ jinne waaw mais jinne kenn mësu ko gis quoi donc mënoo ko gis ala kulli la jinne non kenn mënoo ko gis quoi sat mu nga gis benn jëm boo xam ne xam nga waaw da lay woon beneen jëm la lay woon quoi mais moom boppam doo ko gis quoi non non. yéen seen gaal lan moo fa am. voilà ñun suñu gaal nga xam ne ni man mi sama jëm bopp dem naa ni ba mu marqué ni tiit naa quoi ragal naa. xaaj guddi la woon ay vers 3 heures du matin te dafa am comme genre nit la mais lépp dafa weex lépp taxaw donc si bopp gaal bi ñëpp a tiit am na ñaar yoo xam ne ñoom dañuy tëbb sax quoi waaye voilà mais heure boobu yow sañoo waaw pour waa dimbali leen pour dem voilà fekk si leen comme yow mun nga ndox waaw pour jàppale mais donc waaw doo ko mun quoi waaw mais ñoom xam nga donc. dinañ ñaan suñu borom rek donc ñoom fu ñu dem donc yàlla na xaaral jàmm quoi. d'accord tey boo amoon message bi ngay lancé jëmale ko ci jeunes yi tey ban message lay doon. waaw message boo xam ne voilà si sama frère jeunes yi quoi muy sama frère yi muy sama rakk yi muy bon waa père et sœur quoi gaal bi mu wax dëgg yàlla comme képp ku ne boo amee sa benn 500000 pour dugal si gaal bi defal benn projet boo xam ne xam nga si Sénégal fii nii waaw da nga si génn quoi mais pour gaal bi moom voilà sama gars yi donc dañuy donc delluwaat donc seen xel c'est vrai que métti na franchement parce que doomu aadama boo gisee xam nga góor yàlla dëgg-dëgg wàccee mu ne moom day dem gaal si ay comprendre pour dem wuti alal loolu lépp ndax alal xaalis kese yow waxoo ni da ngay dem def voilà donc sacrifice waxoo ni da ngay dem toog si sëriñ da ngay dem donc wut alal dugg si gaal bi donc franchement parler comme góor yàlla nga quoi waaye góor yi et puis góor rek mooy dugg gaal waaw bu dul góor doo dugg gaal quoi et puis gaal nag voilà bon waaw. pour le moment sant yàlla quoi waaw pour le moment sant yàlla alhamdulilah quoi bon entrepreneur bâtiment la tu vois voilà. mais merci beaucoup ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw bon léegi moom xam naa ni donc sant naa yàlla yéen tamit ma leen gërëm donc di leen ziar quoi franchement kontaan naa trop voilà ak yoon bi sori na ak tamit donc maa ngi ñaanal donc sama waajur. waaw sama pap moom xam naa ni dem na depuis ma doon xale voilà tu vois mais maa ngi donc sama waajur moom maa ngi ko sant di ko gërëm ak sama frère yi ak sama grand frère yi
ak sama xarit yi xam nga voilà mais donc ñu delloo suñu xel quoi waaw ñu delloo suñu xel bu baax waaw Sénégal nag xam nga comme sànq lu ma wax rek comme benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar waaw mais gars yi donc nañuy delloo seen xel quoi waaw nañuy delloo seen xel xam nga voilà waaw